yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara ci weeru tedd bi ñu tuddee weeru safar nga xam ni weer la woo xam ni awliya yu bari ci lañu jot seen maqaama bokk na ci awliya yooyu nga xam ne ñoo jot seen maqaama al qutbul maktum wal barzakhul maxtum Seydi Cheikh Ahmad Tijaani Sharif al Fatimi maqaama yi ñu ci jot benn bi ñu ngi koy tuddee xatmiya benn bi tudd katmiya mu mel ne mbokk yu bari dañu bëgg xam lan mooy katmiya ak xatmiya mu mel ne katmiya moom daanaka xam ko du yomb fii waaye xatmiya buñ ko firee mën nga ci dégg bem ni yan mafhumul katmiya mooy lan kon ñu ñëw ci firi xatmiya ak lan mooy cheikh moom mooy xaatimul awliya parce que bu nee cheikh mooy xaatimul awliya mu mel ne beneen wàllu yu dootul ñëw ci ginnaawam comme ni ñu ko waxee ci yonent bi ci daairatu nubuwa ñu ni yonent bi mooy xaatimul anbiya li muy tekki mooy beneen yonent dootul ñëw ginnaawam mais bu dee ci wilaya kenn du wax ne beneen wàllu yu dootul ñëw ginnaawam loolu Sidi Arabi ibnu Saayix firi na ko Sidi Arabi ibnu Saayix ci taaliba cheikh yu mag yi la bokk moo bind Bughyatul Mustafid firi na ko nee na xatmiya ku ci toog du tekki ne beneen wala yu dootul ñëw ci sa ginnaaw parce que wala yi feeñ nañu ginnaaw cheikh ñu bari feeñ nañu ginnaaw cheikh mais li muy tekki mooy keneen dootul am martaba bu gën a kawe martaba xatmiya kon lan mooy xatmiya xatmiya ni ko Sidi Arabi ibnu Saayix waxe Sidi Arabi rawdoom mi ngi fii ci Rabat dem naa ba ziyaare ko tabala ku palaasu nangu ñaan la pour nga xam xatmiya foog nga xam wilaya mooy lan amatan wilaya yàlla yi muy joxe ci xam-xamu nubuwa moo ci gën a kawe xam-xamu nubuwa ñi ñu ca jox cër ñëpp yonent bi moo ci ëppale cër sallallahu alayhi wa sallam parce que mooy xaatim bi xaatim dinañ wax xaatim dinañ wax xatmu xaatim ak xatmu ñoo bokk li ñuy firi mooy ki mottali baatu xaatim rot na ci alquran ay yoon dinañ wax xatmatul quraan yi maanaam mottali naa alquran maanaam jàng naa alquran ba mu jeex dinañ wax xaatamu Suleymaan gis nga dinañ wax tamit xaatamu nubuwa saaxibil xatm ay xatmu lañu ñoom ñëpp ay xatmu lañu comme xatmu bi ñuy woowee cheikh waaye nag ci seen jamono ku nekk ci sa jamono danga ca génn nekk xatmu ku nekk sa jamono nga nekk xatmu parce que xatmiya xutbu yi rek lañu may pour ñu liggéey ko pour yéeg jëm ci al xatmul akbar fekk àggoo ci martabatu xutbu doo mën a romb pour dem ci xatmul akbar kenn rek lay doon mooy jiitu aqtaabu zaman yépp moo leen di jiite kon wilayatul batina dafa am ñaari parti dafa am wilayatul batina am nga xam ni moom moo commencé ci Adama ba ci nuzulu Isa maanaam Isa mooy tëj wilaya boobu bu dee wilayatu zahir Mahdi Muntazar moo koy tëj mais ci biir wilaya batina dafa amaat wilaya xaasa boobu moo jiite yeneen wilayaat yëpp mooy wilaya bi nga xam ni moom la ñu jox yonent bi te wilaya boobu yonent bi moo ci xaatimul anbiya mais wilaya bi war na am xaatim daairatu nubuwa bi ak daairatu wilaya bi ku ci nekk da nga war a am xatmu yonent bi moom la ñu jox xatmu nubuwa donc mu bañ a boole ñaari parce que wilaya bi yëpp wilayam la pour mu bañ a boole nag ñaari xatmu yi muy xatmul nubuwa ak xatmul wilaya foog ñu jox xatmul wilaya keneen kay toog nag ca xatmul wilaya moom la ñuy tuddee alxatmul akbar
boo doon seet xatmu li muy tollool ci misaal fii ci quartier mooy général. am na ay maqaamaat darajaat yu bari ci biir quartier comme ay colonel ay colonel capitaine caporal chef nangam mais général kenn du ko romb. loolu tax xatmul akbar kenn du ko romb ci daraja mais teewul jamono bu nekk dina feeñ noonu la dina mais kon xatmiya loolu lay firi maqaama la boo xam ni xatmul akbar al muhammadi moo fi toog parce que yeneen xatmu yi duñu xatmu muhammad yi malgré que moo leen chef et tout parce que xatmu muhammad yi mooy wilaya baatina bi nga xam ne mi ngi commencé ci yonent bi ba ci xatmul akbar bi te kooku lan ne mooy cheikh na ahmad tijaani sharifil fatimi kon loolu lañu ne woon nañ ko indi ci xat mën nañu tudde ay waliyu seen wilaya pour ñu am ko ñaari charte rek la alquran tudd na ko daanaka ñoom rek la alquran tudd seen wilaya ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuna alladina amanu wa kaanu yattaquna bi yàlla waxee ne awliyaullahi yi ils sont sécurisés dañ leen a sécuriser fii muy fële du amuñu lu ñuy tiit amuñu lu ñuy jàq laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun mu mel ne dañ ko laaj waa yàlla ñooy ñan mu ne alladina amanu wa kaanu yattaquun mooy ñi nga xam ne dañoo gëm boole ca taqwa maanaam gëm ñu jiitale ko taqwa teet li yàlla tere def li mu digle ku mel noonu rek bokk nga ci wilaya zahira bokk nga ci li ko commencé ci aadama nag képp ku am iman ak taqwa rek gu wér wàll yu nga ci zahir mu des nag al wilaya al batina wilaya batina bi dafa am moom it ñaari xaaj dafa am boo xam ne may commencé ci aadama jeexe ci nuzul isa li may wax ni yëpp Sidi Arabi moo ko expliqué ci Bughyatul Mustafid li commencé ci aadama ba ci nuzulu isa bu njëkk bi ci aadama la commencé ba ci mahdiyul muntazar parce que xadis yi daf ne mahdiyul muntazar ak nuzulu isa ñooy tombé ñoom ñaar ñooy ànd rey masiixu dajjal voilà donc li commencé ci aadama ba ci nuzulu isa moom la ñuy tuddee al wilayatul batina mooy wilaya bi nga xam ni dafa nëbbu nga xam ni foofu ay aqtaab ñooy feeñ bu dee bi ci kaw ay mujaddid mooy feeñ rénovateur li ñuy wax rénovateur foofu xadis rot na ci yonent bi ne bopp téeméeri at bu nekk yàlla dina yebal ku yee salaat diineem kooku moom la ñuy tudde ci tubaab rénovateur ñu koy tudde ci arab mujaddid waaye bu dee ci waxin ci mustalahaatu suufiya ñoom dañuy wax waliyu voilà donc waliyu bu feeñ ak waliyu wu nëbbu bi nag ñoom ay aqtaab lañ leen di tuddee aqtaab donc xutbu mën na feeñ ci jamono bu nekk mais xutbu yooyu wala xutbaaniya maanaam daaira bi leen boole xutbaaniya lañ koy tuddee donc dégg ngeen cheikh ñu tuddi ko xutbul wujudi ladi Babacar woy na ko xutbul wujudi ladi abda wilayatahu rabbi wa adama baynal maa'i wa tiini waaw xutbu mooy koo xam ni dañ la jox ambiya comme na ko Maodo wooye donc xatmu mooy loo xam ni rek moom moo tëj lépp donc bu ñu waxee xatmiya mooy fa mu nekk comme tey boo demoon fu mel ne hôpital wala yu demee noonu nit ku nekk la ngay liggéey dañ lu koy tuddee fa nga nekk dafa liggéey turu woowu lañ koy jox par exemple nga ni cardiologue mooy kuy faj xol cardiologie mooy place bañ koy faje donc boo ñëwee fii boo nee xatmu al awliya wala nga ni xatmu nubuwa wala nga ni xaatimu nubuwa wala xaatimul awliya boo ci wax baax na mooy ki mottali
wali yi wala ki mottali yonent yi fa ñu nekk maqaama ba ñu toll moom la ñuy wax xatmiya xatmiyatul wilaaya wala xatmiyatul nubuwa bu dee yonent bi moo jël xatmiyatul nubuwa bu dee cheikh moo jël xatmiyatul wilaaya léegi loolu la ñu bëgg a leeral liñ koy leerale mooy wilaaya mooy ñi yàlla tànn yàlla nee na ci alquran yaxluqu maa yashaau wa yaxtaar maay bind lu ma neex ca la ma bind ma tànn ca la ma neex kon yàlla ñamu tànn daayira ba yëpp yonent yi ci lañ bokk saalixoona yi ci lañ bokk suhadaa yi ci lañ bokk képp ku mu tànn rek moo xam tànn ga dafa nekk ci xaybu wala tànn ga dafa la indi ba pare nga liggéey te sax amul benn tànn bu nga mën a tànn te fekkul ne jóge na ca xaybu waaye dafa am ñoom dañ leen di bàyyiwaat ñu ñëwaat liggéey ko moom lañ day wax ci armée rampe nga ñëw rampe jot doo ko jot maqaama daanaka ñëpp sax am nañ ci loolu ñu tànn ca xaybu ñu ca nekk ay njiit ak ña ca topp ak ñun ñëpp daanaka dañuy ñëwaat fii ci zahir rampewaat nag pour joog a jot maqaama boobu mu mel ne lii Sidi Arabi yi wax daf ne wilaya ñaari façon la ñaari xaaj la wilaya bu njëkk bi ñu tudd ko wilayatun zahiratun wilaya goo xam ne moo feeñ comme wilaya zahir mooy xam nañ leen ñii ñu tuddee ay wali yu nga xam ne ku ne da nga dem am koo ci yaakaar fekk ko ci këram mooy ahlu tasrif azahir noonu la ko firee nee na wilaya boobu mi ngi tàmbalee ci aadama mi ngi jeexee ci almahdiyil muntazar kon yonent bi joxe na benn xadis ne am na kuy ñëw mujj jamono ku tudd mahdiyil muntazar mahdi boobu ci la wilayatu zahira di jeexe aadama la commencé